la ko qaadi àllin ja bu tënge Seydi Hadji Malick da ko ni woon dee ko seeti nee na qaadi àllin ja bu yonent bi daan ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ci balaanu wasifa da koy gis te nee na ismul jalaala dañ ko daan bind ci miir yeeg garab yeeg yére yi Seydi Hadji Malick ga ko dindi ci moom ni ko damay bañ kashfu boobu mu yàqal la mu ni sëñ Babacar nag de ko seeti buy ñëw tàggu ko yoon woowa la ko ni dafa ñëw nuyu ko rek mu ni ko alxalifa waaw xaadi àllin jox ko sëñ Babacar mu ni ko góor gi alxalifa ci la mu ni ko waaw biig bari ci biig gis naa Seydi Hadji Malick ci mbalaanu wasifa mu tànn fukki mag ni ñuy dama leen di jiital ndax su ma leen fi bàyyee dañuy xajamal xilaafa Babacar te kon dama koy tooñ kon yaay xalifaam yoon woowu ba mu ñëwee la ko Seydi Hadji Malick jëkk a wax da ko ni demal seeti sa diw ak diw ak diw ak diw seen yaram dafa tàng te ñooñu ca mag ñooñu lañ bokk looloo tax nag ca yoon woowu la wax ak moom la mu wax ak moom jël loxoom ak loxoom maam Cheikh Hadji Mansour mu baax mi maam Safiya toog ak Cerno Saïdou Nour tegale ko ni leen ànd leen maa ngi fiy jóge nag nit ñi dugg ci la ilaha illallah ànd leen maa ngi fiy jóge nag nit ñi dugg ci